xibaar yi ci RIP FM. mbokk yi nuyuwaat leen delloo rafetlu ànd beeg la 88.7 bisimila ci xibaar yi. Mame Dado Dieng. RIP FM. la ca gën a fës bokk na ci gouvernement bu Sénégal daal di jël ab dogal nag fas yéene dakkal li nga xamante ne nii rek moom mooy examen entrée en 6e loolee nag ci atum njàngum ren jile la ko fas yéene daal di dugal. laaj bi samp nag mooy boobule dogal ndax rek daal dinañu ko rafetlu dinañ ci ñëw ci yaatal ci la jile jotaayu xibaar. ginnaaw loolu mbokk yi dinañ àddu rek jëmale ci li nga xamante ne nii rek moom mooy grippe bi nga xamante ne nekk na ab infection boo xamante nii rek day faral di dal doomu aadama yi. loolee nag li koy joxe bokk na ci ab virus ci jamonoy nawet bi nag grippe boobee di gën rek di yaatu nekkit ab jaaxle ci ñenn ñi ci askan bi. loolu dinañ ko yaatal ci les jotaayu xibaar. Babacar Ndaw dina fi jaar nafaral ñu wàllu tàggat yaram xët wi ñeewal wàllu njàng ak njàng la ñu fas yéene ci ànd ak Adama Sène. mbokk yi lii moo gën a fës ngeen taaxeer lu ñu dal di koy faram-fàccee. Mame Dado Dieng. asalaamaaleykum leenu koy doore Pape Da Fall moo féetewoo ci xarale gi ci kàddu gi ma fenkoo ceek ñaxana Tunkara Ndiaye. madame Ndiaye maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Dado. xibaar yi dañu koy door rek li nga xamante ne nii rek ñeewal na dogal bi nguurug Sénégal jël ngir rek dakkal li nga xamante ne moom mooy examen entrée en 6e ci atum ren ji. noonu lañ koy door tàmbalee Mame Dado ministre secrétaire général gouvernement bi Boubacar Camara ci ndogalub premier ministre daal di nay amal niki àjjuma ji yemboog ñetti fan ci weeru octobre ci atum 2025 ab conseil interministériel di wax rek ci wàccaayu ubbi ci école bi atum 2025 2026 ginnaaw ba ñu amalee seen liggéey ba noppi fanweer ak ñaari dogal njiitalu gouvernement bi daal dina koy jël ñu mën cee lim nag dakkal li nga xam ne moo di entrée en 6e yi. loolee nag ñu fas yéene ko tàmbali niki ren jile bi les décision ñu jël nag ñi di njiital établissement yu ñu jot a dajal daal nañ koy rafetlu bu baax a baax. reportage Mame Yacine Diagne. nguurug Sénégal daal dina jël ab dogal jëmee ci jëlee fi li nga xamante ni rek moom moo di examen entrée en 6e loolee nag ñu tàmbali ko ci année scolaire bi la di atum 2025 2026 boobule dogal nag clé di monsieur Abibou Diémé directeur ci école élémentaire Abdoul Aziz Sy daal di ci ànd bu baax. ministre bi jël na dogal boo xamante ni si ñuy waxee entrée en 6e amatul loolu nag muy décision boo xam ne décision bu baax la parce que boo xoolee concours ñu ne examen concours nag liñ ci xam boo ko defee ba jàll ko da nga war a dem def benn formation dañ lay tàggat ci métier nga xam ne boo fa paree rek da ngay am benn liggéey mais entrée en 6e dañoo ne concours la malheureusement nekk na concours boo xamante ni si boo ko jàllee taxul nga am métier da ngay demaat di jàng leneen sax loo xam ne bokkul léegi nag moo tax buñ ko dindi rek vraiment day am logique. Abdourahmane Dieng di professeur PC moom itamit di ko rafetlu. mais entrée en 6e bi loolu man bettuma parce que gis nañ entrée en 6e lu mu mën léegi bëreetul dekk na diplôme boo xamante ne turu diplôme kese moo fa nekk côté suñ ko supprimer dina tax léegi xale yi xam ne premier diplôme mooy BFEM léegi nag dañ doon wax souvent premier diplôme mooy entrée en 6e te boo seetloo ku am entrée en 6e ak ku ko amul sax ñoo yem c'est-à-dire valeur bu mu amoon moom la amatul loolu moo tax ñu supprimer ko mais man sincèrement loolu bettuma. gannaaw boobule dogal ñoom ñooñee di ñaax jëwriñ ju ñu dénk wàllum njàng meek njàngale mi ngir mu daal di fiy taxawal ay dispositif d'évaluation ci nu mu gën a gaawee ndax ñoom it ñu mën a xam naka lay mbir mi tëddee. looloo tax ñun nag dañuy xaar rek li nga xamante ni si dogal yi nga xam ne yooyu lañ ciy teg fii ngeen war a jëm fii ngeen war a ci jàng bi léegi nii lañ koy def nii lañ koy yóbbu ñun loolu la ñuy xaar. par exemple ay composition bu mënut am mu nekkee ay test d'entrée en classe de 6e test d'entrée yi nag day fekk loo xam ne dafa rigoureux jar na saa ñu déplacer les enseignants. ak RIP FM jot leen xibaar yi ci biir Saloum ak li ko wër. yéen a ngi desandi ba tey ci xibaar yi fii ci rajo RIP FM ponk bi ñu doon leen ko ci bopp xibaar yi bokk ci grippe bi ñu mën ko wooye sax socc wala sax sibiru bu nekk jàngoro bi nga xamante ne dafay fatt sa bakkan yi loolee nag virus bi ñuy ooyee influenza moo koy joxe loolee nag jàngoro joojee mi ngi màndargoo ci yaram buy tàng ay sëqët am jafe-jafe ci articulation yi ak lii di coono ak métiti bopp ci loolee nag ci jamonoy nawet bi lii di grippe bi nag moom mi ngi gën di law dem sax ba jaaxal lii di askan wi boobule feebar nag ay lool ci ñi nga xamante ne dañoo xiiboon ci loolee ñenn ci waajur ñu jot a dajal di xam ne rek ne lii di grippe bi dafa bëri lool ci seen biir dëkkuwaay rawatina nag xale yi la gën a sonal ñoom ñooñee nag ñuy ñëwaat ci ana lan moo waral grippe bi daal di bëri ak yan matuwaay lañ war a jël reportage Khadija.
fii si diwaanu Nioro nit ñu bari grippe bi daf leen laal bu baax a baax gën caaraw ñii di xale yi bopp yuy métti yaram yu tàng ak ay yax yuy métti loolee nag la ñuy ràññee feebar bii di grippe lu nu mel nag jaaxal bu baax a baax ñenn ci waajur yi ñu dajeel la. waa grippe bi de bari na lool macha allah yegg si na sama kër sama njaboot gi yëpp kay xanaa yaram bu tàng ñuy sëqat ñuy jàmbat bopp bi métti ci laa leen yóbbu hôpital waaw ñu ne grippe bi dafa am doole maanaam bu la attaqué daanaka dafay mel ni sa articulation yëpp lay téye ba nga xamante ni dootoo mën dara. métti kay def na ko moom boo tàgg na tuuti nag moom da nga saalit. waaw dafay mel ni daf la kit tàppe. métti na lool te fu mu toll nii métti na si parents yi tamit. man mii rek bi mu duggee fii suma kër bëri na ñu fi attaqué waaw dem nañu hôpital ñu demee ñu xool leen suma atelier aussi am na ñu fi attaqué nga xamante ni maanaam daanaka boo demee hôpital yaa ngi dégg ordonnance cher na yaa ngi dégg te xaalis am waaw maanaam coono daal la. ñoom ñooñee di ñu jéem a expliquer ana lan mooy indi la waaye feebar bi di grippe ñu mën cee lim li di yooyi ak ñàkkum cet gi. li ci ëpp nag dafa mel ni yooyu ñoo ko gën a sooke. ndox mu bëri meek yëpp. te vraiment hygiène bi dafay xaw a des ñax mi bëri na fel yi sew yi bëri nañ te bu si nekk mën na indi jàng te bu advis yi bu ñu xasee dugg mooy loolu waaw daf leen di sonal trop yaa ngi dégg nañuy sang xale yi ba mu set. en général damay dégg gars yi nag naan mbokk mi tamit da koy joxe. ak bile mbir bu doy waax ñoom ñoo ñee di digal askan wi ñu fonk bu baax a baax di takk sànke yi. waaw fu mu toll nii daal xam naa ne li ci ëpp ci li ñuy aaru mooy takk moustiquaire yi rek waaw moustiquaire yi daal moom lañu ëpp ci li ñuy aaru. xanaa ñuy takk sànke guddi gi rek ndax yooyu dañoo xaw a bëri tey moytu it ndoxu taw beeg yooyu. waaw fu mu toll nii moom ñu ngi takk sànke bu baax sax. ñoom waajur yooyee di digalaat seen mbokk yi su ko defee ñu gën a bàyyi xel ñii di xale yi di leen surveiller waaye itam di leen yóbbu ci bërëbu fajookaay ñuy saytu seen yaram yi ci bu ñu yoree feebar bi di grippe moo gën ñuy topp faju wolof yi. ñu jaajëfal ko bu baax moom soxna Khadija fii ci département bu Nioro ñii di relais communautaire yi seen liggéey bokk na ci point bu yëngatu ci wàllum paj mi rawatina ci zone rurale yi ñoom ñooñee nag ñu fay amal ab liggéey bu am solo jëmee ci wàllum prévention ak jotandi ci paj mi ci loolee nag ñoom ñi ngi xam ne condition yi ñuy liggéeyee dafa métti ba jéggi dayoo rawatina ci seen wàllum formation ak li nga xamante ne moo di neexal yu ñu leen di jox ci loolee tamit ñuy xamle ne seen lëkkaloo ak ñii di professionnel de santé yi dafa war a ñoŋ ngir ñu mën a am lii di ay projet yu am solo jëmee ci wàllum faj mi tey ak ëllëg reportage Mame Dado Dieng. relais communautaire seen liggéey nag bokk na ci rek ab yeete joxe xibaar jëm ci wàllu joyanti naka noonu seeni askan ci seen wàllu wér-gu-yaram ñoom ñoo ñuy féetewoo ci département bu Nioro di faral di jànkuwanteeg ay jafe-jafe ngir ñu amal seen liggéey nu mu daal di waxee bu nu sukkandikoo ci Seynabou ak Fatou ñoom ñëpp di ay relais communautaire. des fois nga war a def causerie da ngay jël vélo te xaalis boobu yaa koy génn sa poche xam nga loolu jafe-jafe la te loolu xooluñ ci lenn dañ koy def nu mu waree heure boo waree dem dëkk ak dëkk causerie da ngay dem. même li gën a métti sax da ngay def formation par attestation sax duñ la ko jox boo ne def naa formation nangam dañ naan la lan moo koy firndeel per jompitum dinay ndaw lool. wàllu méfiance ak li ñuy wax résilience ci ñenn ñi ci askan wi bokk ci li nga xamante ne nii rek dalay galfandal bu baax a baax seen liggéey te ñu koy jànkuwanteel saa su nekk. ay jafe-jafe yu bëri kay moom lañu jànkuwanteel léeg-léeg nga ñëw ci nit nga war a waxtaan ak moom ci sibiru da ngay dégg koo xam ne fee lay toog rek na waaye dimbale ñu waaye gis nga ni mu lay ñàkkee teggeel. ñoom ñooñi ñuy dellu si rek di woo ñi di kilifa yu mu daal di sox ab saafara ngir seen liggéey boobee jaar ci anam bu mucc ay. ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoo ñu yore duñu jëmmal ñu waxuñ sax motivation mais bu ñu amee moyen de transport ba nga xam ne dinañu permettre ñu dem di def suñu liggéey ci gox yi ak ci gox-goxaat yi dina baax bu ñu mënee itam utal ay attestation pour ëllëg ñu mën a wane ne lii kat formation bi bokkoon nañ ci lii lañ fa jëlee attestation bii la dinañ am solo. ñu daal di wax ci leneen dund gi nag nekk mbir moo xamante ne nii ci askan bi xaw naa métti lool lu ci mel ni nag ouvrier yu féetewoo ci diwaanu Nioro lu ci gën ci ràññee lii di plombier maçon soudeur métallique ak it ñoom ñooñee nag seen liggéey jamono ji daanaka sax mën nañu jàpp ne doxul ndax nag nawet bu nu daal di nekkee daal dina ca bokk ñoom ñooñee ñu nekk ci ak dunduk wereyaan jamono ji ndax nag gisuñu benn client boo xamante ne nii rek moom la ñu war a mën a liggéeyal ci mbir moomee ñu ànd ci ak Ñaxana Tunkara Njaay. tolluwaay situation économique bi ci jamono yi fii ci réewum Sénégal bokk nag ci ñàkkum koppar gi daal dinay laal liggéeykat yi bëri rawatina ouvrier yi féetewoo fii ci diwaanu Nioro ñoom ñooñee di xamle ne seen liggéey dafa taxaw bu baax a baax. di kër kër yi rek ak nawet bi moom xam nga liggéey bi du yomb ndox
mu bëri meeg yooyu noonu lu bëri dalay kale ak tamit aussi réew mu naqadi vraiment waaw gars gisoo da nga ñu fekk ñu toog fii waaw nii ngi ñu fekkee ñu toog nii chaque jour nii la ñu toogee. ñun nag ñu ngi yëngu ci maçon mu ñuy yëngu nii doon na loo xam ne bu nawet jotee moom vraiment du neex boobu ndax ndox bu bëree moom ciment mënut a ànd ak ndox moo tax lu gën a bëri rek chantier dañuy taxaw moment bi muy taxaw noonu nag vraiment dinay métti ci borom kër yi. ñu ngi toog nii buñ xëyee ba léegi liggéeyuñu dara. waaw yàlla xam na dëkk bi moom doxul de. ba tey ñu ñuy xamal ni ñu ngi wéy rek di dund ay jafe-jafe yi ñu mënul wax kenn dem sax bay méttil seen dund. des fois dépense bi nga taxale ko des fois tamit nga am ay kore yu ndaw dam dóor ko ñëw mën a gérer gàlle bi mais day métti parce que loolu mënoo ci continuer mais nag bu suuf wooyee moom ci leen di gën a gis suñ bopp ni nawet moom waaw léppay taxaw. ma la maanaam fi mu toll nii boo xëyee ñun looy njëkk a def mooy ut loo jox njaboot gi xam nga tey ut loo jox njaboot gi mooy njaboot mu ne ca kër ga moom lu métti moom yow sa bopp mën nga ñàkk lekk sax mais njaboot gi moom du ñàkk lekk xam nga fi mu toll nii ñoom ñooñu sonal dencatuñ dara dañuy leb sax fi mu toll nii di dépense loolu fi am de. buñ sukkandikoo si ñoom ba tey si jamonoy noor bi la seen liggéey bi di gën a dox. waaw bu suuf woowee moom xam naa lay gën parce que bu suuf woowee lay nit ñi gën a liggéeylu heure yi moom ndox mee tax waaw chantier yooyu gars yi dañuy xaw a arrêté dañuy xaw a ragal waaw ku si tàmbali chantier sax da nga naan bàyyil ba ndox mi wàññeeku ñu doog a yeggal. man damay am chantier sax waaye yàlla mooy de bu nawet jotee lu gën a bëri dama koy arrêté parce que li tax loolu mooy comme lu ma lay wax ndox mi bu baree gars yi jox la avance tey nga xëy suba doo xëy léegi yow boo xëyul rek avance boobu da nga koy yóbbu sa kër lekku léegi loolu day def benn problème ci liggéey bi. lii di ñàkkum chantier yi ak tamit ñàkkum xëy mi sonal na lool lii di liggéeykat yi dem sax ba leen indil ay jafe-jafe lu ci gën a doy waar bokk na ci seen bëgg-bëgg yu ñu mënul faj si jamono yi lee. ca Taïba Niassène bokk ci département bu Nioro ñi di askan ba fay yeewoo nag ñoom ñi ngi yuuxu wàllu jëmee ci coupure courant bu dul jeex ñoom ñooñee ñi ngi xam ne seen ay matériel yëpp daal di nay yàqu seen ay yëngu-yëngu tamit daal di nay taxaw naka noonu it guddi gi ci lëndëm la ni fanaan askan ba fay yeewoo nag ñoom nee nañ sonn lañ lool tey woo nag ñii di autorité compétente yi ñu daal di nag ut lu ko saafaraal nu mu gën a gaawee reportage Cheikh Ibrahima Thiam. depuis semaine yu bëri dëkk bii di Taïba Niassène di dund ay jafe-jafe jëm ci wàllum courant ñu nemmeeku ay coupure yu bëri askan wi am ab jaaxle di jàpp ne sax ñoom dañ leen fàtte commerçant élèves artisans ak jigéen ñiy sëy di naqarlu li ni mel di wax ne courant dafa bokk ci dundu doomu aadama malgré autorités yi digg ñu leen di def waaye ba léegi dara Lamine Dieng di gérant magasin wu neex soow nëbbul ab mérangeem jëm ci ñàkk yim ñàkk ay machine am. bokk na ci liy arrêté suñu liggéey bu baax a baax surtout ñun Saloum soo yi fii dañuy boyal gaayan bëgg suñu soo bi sedd mais gars yi moo loolu tey jii rek courant bi dafa xaw a retard tey jii am na yaakaar 3 coupures xaw ma 2 man am na sama benn coupé bu ñu xamee nas lañ koy wax mosoon na si yàqule ñaari frigo de affaire de coupé rek loolu rek moo taxoon. ci wet ga Baye Niass di defar katu téléphone di wane jafe-jafe yi muy jànkonteel ci atelier am. coupé yu bëri moom am nañ si jàng bu baax ndax barki démb Ndiaye mën naa wax ne suñ kër ñaari télé yàqu na fa waaw courant bi di coupé wax dëgg fa yàlla kii na trop. Mohamed Thiam di soudeur métallique di lancer appel ngir ñu dakkal coupure yu bëri yi di dagg seeni activité ñun département Nioro région Kaolack bi fii nii ci Taïba Niassène coupure courant bi wax dëgg fa yàlla kii na trop métti nañu trop bëgg nañ tamit ku ñu si jàppale ñuy jël soow yàlla. janook situation bi askan bi yeewoo ci commune bu Taïba Niassène di woo Senelec ak autorité locale yi ngir ñu gestu leen ci lu gaaw courant bi ñëwaat à la normale ñu jàpp ni li nekk seen xol yi du nekk mukk ci lu ñuy fàtte waaye dina marqué ndorteelu dëgg jëmee ci wàllum courant ci département bu Nioro. xibaaru tàggat yaram ci RIP FM. ex ministre tàggat yaram ñi si ànd ak Babacar Ndaw 12 ans maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di nuyu auditeurs yi faral di déglu RIP FM yëpp li nga xamante ni nag moom moo jëm si wàllum tàggat yaram dinañ ko daal di dóore ak football Soudan du Sud Sénégal ñoom ñooy nag wàcc nañ foofu si capitale sud soudanaise tey ji si altine ji pour daal di préparer rencontre bi war a dox seen diggante ak Soudan du Sud fukki fan si weeru octobre pour jëmale ko si 9e journée bu éliminatoire coupe du monde moom Sénégal dina croiser le fer ak kii di Soudan du Sud pour mu jéem a conserver li nga xamante ni moom mooy première place si groupe B bi balaa journée boobu nga xamante ni digganteem ak Mauritanie lay doon si loolu ñeenti fan moo des si rencontre bi ab délégation sénégalaise bu daal dina yegg foofu su Juba tey ji si altine ji même bu fekkee groupe bi nag nekkul au complet Edouard Mendy Pape Gueye Moustapha Mbow wala kii di Cheikh Tidiane Sabali ñoom nag daal dinañ nekk sur place ñi ba léegi ñuy noté rek présence kii di Habib Diallo moom daan na ñëw comme renfort ginnaaw forfait bi nga
xamante ni am na si dernière minute bi si côté Boulaye Dia. ñu wax si leneen préparation mondiale U17 Sénégal dina affronter Maroc pour champion d'Afrique jëmale ko si wàllum préparation pour prochain mondial di jàpp ko de si lu toll si fii ak quelques semaines sa Qatar sélection sénégalaise bi di moins de 17 ans dina daje ak champion en titre bi di Maroc si ab match amical lay doon ñoom ñooyu Sénégal nag ñoom ñu ngi préparé pour affronter kii di Maroc bi doon champion en titre si ab ñaari match amicaux yu ñuy programmé si fii si Sénégal alxames juróom-ñeenti fan ak dimanche fukki fan ak ñaar si weeru octobre rencontre yooyu nag mu ngi bokk si stage de préparation boo xam ne huis clos lay doon ñi déroulé ko juróomi benn fan jàpp fukki fan ak ñett si weeru octobre nga xamante ni kii di sélectionneur bu U17 di Pape Ibrahima Faye moom moo koy daal di conduire ñu ngi nekk si regroupement depuis ay semaines pour préparer prochaine coupe du monde U17 FIFA foofu sa Qatar jàpp ko ñetti fan ba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar si weeru novembre fi ñu nekk nii nag fu ñu koy defee ak heure bi ñu koy def si ñaari rencontre yooyu nag dévoilé guñ ko match contre Maroc mu doon opportunité pour daal di xam équipe bi fu mu toll pour mën a préparer li nga xamante ni moom mooy mondial boobule Nioro lañ koy mujjee ak match bi nga xamante ni moom mooy préliminaire phase départementale yi nga xamante ni am na tey yi c'est stade municipal bu Nioro match bu fa am diggante Teranga lay doon ak Avenir bu 16h30 jotee mu yem ak nag fu ñuy jeexale seen xibaaru tàggat yaram di leen jox daje rek beneen yoon. xët bi ñëwal wàllu njàng meek njàngale mi ci altine ji di wax rek ci jafe-jafe logement yi nga xamante ni moom la waa amicale des étudiants ressortissants du département bu Nioro orienté fële ca Thiès di dund ci jamono yi nag ñoom seen contrat ak bailleur ba daal dinay jeex ci ba jamono ba tey jile nag amuñ appartement bi nga xamante ne mën nañ ci héberger ñi nga xamante ne ñoo am bac bees fii ci Nioro yaatali dañ ci ànd ak Adama Sène ci waxtaanam ak monsieur Mohamed Dramé Diop nekk président bi. dal leen ak jàpp amicale bu ëmb étudiants yu bàyyeekoo fii ci département bu Nioro ñoo orienté leen nag ci université bu Thiès ñoom nag ñu ngi jànkuwanteel ak jafe-jafe logement bu ñu sukkandikoo ci seen njiit de monsieur Mohamed Dramé Diop. à Thiès jafe-jafe yi bëri na trop boo xoolee nag yu si ëpp moo ngi nekk ci volet social bi bu ci gën a mag mooy problème de logement parce que boo xoolee nouveau bachelier yi di ñëw jugee Nioro dem Thiès bu ñëwee foofu noonu du ñu am possibilité accéder directement ci campus social bi nga xamante ne moo nekk ci université bi donc ñun waa amicale bi ñun suñ liggéey la pour ñu utal leen logement te logement boobu noonu dañuy ut ay logement annexe yoo xam ne ñun ñoo koy fay. Nous payons actuellement le loyer à 125 000 francs le mois mais c'est pas un appartement qui peut contenir tous les étudiants donc autorités yu nekkoon si dëkk bi ñoo ñu doon dimbale pour ñu fay ba nga xamante ne dañu doon fay suñu location yi sans problème bu njëkk ba temps yi ñu doon am subvention normalement dañ ko doon def 5 000 par étudiant nga xamante ne collecte bi dafay yomb mais nii on est obligé ñu yokk leen ko 8 000 pour mën a fay à temps et en heure mais boo xoolee tamit factures yi ndox courant wifi et tout bu ñëwee gàllank si dafay xaw a gën a métti di ko nii sax on tend vers une augmentation ñoo ngi koy bëgg a yóbbu 10 000. jamono ji ñu toll nag ñoom étudiants yooyu nag bailleur bi mën na leen génne ci kër googee ndaxte contrat location bi jeex na ba noppi. waaw nii ñoo ngi am benn logement avec le bailleur dañ ko fayoon mois yu bëri moo taxoon mu wàññil ñu defaloon ñu ko 125 000 francs le mois boo xoolee mën naa ne sax logement bi contrat bi jeex na parce que contrat bi une année la woon mais nii c'est parce qu'on paye en temps et en heure moo tax bailleur bàyyi ñu fa nii on n'a pas les possibilités ñu jël benn logement parce que dañuy laaj caution 3 mois te loolu amuñu ko amuñ benn levée de fonds bu ñu mën a def pour mën a am caution 3 mois par exemple parce que appartement yi ñuy wax ni yëpp ay 175 000 yooyu noonu la ñuy fay te caution 3 mois dafay nekk à hauteur de plus de 400 000 donc kon dafay xaw a métti si ñun donc nii on est sous la pression du bailleur moom saa yu ko neexee mën nañu génnee te bu ñu expulsé moom loolu moom day doon musiba. ginnaaw bu ñu jàmmaarloog bile situation moom jiitu amical bi nag di ñaax autorité yu nekk si département bu Nioro ñu ñëw dimbal leen si ni mu gën a gaawee ngir rek ñu wut ab saafara bu sax dàkk si seen problème logement. di wax ne que autorités yi nga xamante ne ñoo nekk fii nii ñu gëstu seen doom yi nga xamante ne ñoo nekk Thiès boo xoolee subvention depuis 2 ans amuñ ko te loolu noonu c'est un problème parce que subvention boobu noonu c'est notre dû donc il faudra revoir ça afin de donner nos subventions et tout ba nga xamante ne dinañ mën a mener à bien nos différentes missions yi nga xamante ne am nañ ko foofu. loolu la nekkoon na seen page éducation buñ leen jagleeloon tey yi ñu leen di jox dig daje altine bi di ñëw. RIP FM. mu ngoog mbokk yi ponk boobu sax moo daal di buuxal yi lee jotaayu xibaar ngeen taaxee lu ñu fàttali leen li ci gënoon fës.
li ci gënoon fës bokkoon na ci nguuru Sénégal daal di rek fas yéene dakkal li nga xamante ne moom mooy examen entrée en 6e ci atum njàng mi di 2025 2026 laaj bi samp nag mooy ani rek lan moo waral lu ni mel loolee déglu ngeen ko ci yile jotaayu xibaar reportage bi tey lu ko soxaloon bokkoon na ci rek feebar bi nga xamante ne nii grippe lañu koy daal di wax mu nekk nag ab infection boo xamante ne nii ci nooyo lay daal di jàpp loolee nag di daal di wàllante sabab di bàyyeekoo ci ab virus ci jamonoy nawet bi nag mu daal di gën a yaatu lool loolee nag nekk mbir moo xamante ne nii woy di jaaxal askan bi ba ñu waral sax ñu daal di cay addu àndoon ci ak soxna Khadija ginnaaw loolu Babacar Ndaw jaar na fi nafaral ñu wàllu tàggat yaram xët wi ñeewal njàng ak njàngale ñu àndoon ci ak Adama Sène mbokk yi lii moo fi ruusee woon ci xibaar ma feggoo woon ceek ñaxana Tunkara Ndiaye ma gërëm la sant la bu baax. man it maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax maam Dado Dieng Diop. jërëjëf Pape Da Fall moo féetoo woon ci xarale gi ci jàppandal gi ab sa saw ñu leen di ñaanal jàmm del du ko sàkku ci yéen yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla na nu boole jàmm jërë ngeen jëf. RIP FM